رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله شفيعه في الامه الذي بلغ الرساله وادى الامانه ونصح الامه وتركنا على محجه البيضاء ليلها كنهارها لا يصيب عنها الا هالك مفتون وعلى اله واصحابه وتابعين وتابعيهم باحسان الى يوم الدين. bokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi dellusiwaat fa tabarakallahu ci seen site bii di Weer Wi TV ànd ko ak suñu bokk fa tabarakallahu mooy Seydina Omar Faye moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi tabarakallahu ak mboolem ñi mu ko bokkal yëpp ci wàllu liggéey bi ngir yaatal kaddu islam waaye leeral fa tabarakallahu alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale mag bu baax ñu ngi dellu si ak yéen ci suñu tafsirul quran ginnaaw bi nga xamee ne bi doore nañ téere bi ci fatihatul kitab. tey ñu ngi jël saar wu ñu wax suratul baqara. suratul baqara nag moom saar la wu Madina la wàccee. am ñu wax ne am na ci lenn ay ayat yoo xam ne Makka la wàccee waaye ci dëppoo daal maanaam ci mufassiruuna yi ñu wax ne Madina la wàccee mu ëpp fa tabarakallahu ñu wax ne Makka am na lu wàcce Makka. mu ne nag na nga xam ne saar wi di suratul baqara moom day suura la boo xamee ne bii ay ayatam maanaam toll na ci 286 aya. mu ne ci saar wi ngay fekk yow mu naxru yàlla mooy bis bi ñuy loje yàlla di ci leeral hajjatul wida bi nga xam ne mooy mujj aj bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajoon ca Muna bi nga fekk aaya boobu ci biir saar wi. waaye wax nañ ne aaya bi gën a gudd tamit ci alquran bi nga ko fekk ci saar wi muy suratu baqara. aaya boobu mooy aaya bi yàlla di waxe ci wàllu dayn te mooy yaa ayyuha alladina amanu iza tadayantum bi daynin ila axiri aaya. li sabab ñu tudde ko suuratul baqara nag mooy ihyaan li ngir dundal rek li zikra tilka al mu'jiza al bahira mooy leeral dundal maanaam nettali boobu nga xam ne nettali bu yéeme la woon allati zaharat fi zamani Muusa mooy bi feeñoon ci jamono yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ak ay nitam ba nga xamee ne bii rey nañ kenn ci biir banu Israila xamuñu alqaatil man huwa kan moo ko rey. léegi nag borom bi subhanahu wa taala wax ne Muusa waxal sa xeet wi ñoom ñu rey benn nag boobu bu ñu ko reyee dagg benn cër ci nag wi cër boobu bu ñu ko dóoree ci néew bi yàlla dana ko dekkal. bu ko yàlla dekkalee mu wax ki ko rey ba noppi delluwaat di nekk ak néew. kon tilka mu'jiza al bahira maanaam kiimtaan bu yéeme boobu yàlla di feeñal boppam di wane boppam loolu moo tax ñu tuddee saar wi suratul baqara. wax nañ ne alquran bu doon am sanam te mooy xërëm dañuy wax ne kon suratu baqara bi mooy sanamul quran ndax ñu ngi ko tudde aw nag ak itam la ca aju mu nuroog jaber la ca nekk mu nuroog lu yéeme waaye mu'jizatullahi la maanaam kiimtaanu yàlla la
boo xam ne yàlla daf koy jàngal ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw yonent yàlla Moussa ñu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak xeetam. ñu wax na saar wi itam am na ay ngëneel yi bari na lool, màggaayam bari na lool, bari na ay atte yu ci rot lool, bari na waare yu ci nekk lool. jële nañ ci Omar ibn al-Khattab mu wax ne li suuratul baqara lamb ci fukki at ak ñaar ca la yàlla wàccee suuratul baqara, maanaam te mooy benn par benn ak ni mu fasantikoo ci wàcc gi ba saar wi mag. wax nañ ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul iqra'u suratul baqara fa inna ahzaha baraka wa tarkaha xasra wala tastati'uha al butlatu. mu ne suratul baqara daal jàpp gi yool bu rëy la, waaye nee na bàyyi gi nag perte ku mag la goo xam ne maanaam ki ko bàyyi maanaam bàyyi na loo xam ne daf koy neenal. bu ko defee tabaarakallahu kon saar waa ngoog ngëneel yi gën naa yaatu loolu, waaye nu tënk ko rek ngir dem ci saar wi ndax comme ni ñu leen ko waxe woon dañu bëgg mu nekk tafsiru mu yassar te mooy bu jàppandi pour nit mën ko dégg. baada bismillahi rahmaani rahim alif lam mim. wax naa ne fuqaha yi mufassiruna yi d'accord nañ ci ne i'lam axi al muslim al mubarak fiika al ahruf al muqatta'a allati fi awaili suura, maanaam sa araf yi nga xam ne dañ ko dogante te mu nekk ci boppu saar wi, maanaam gën jaa wér ay wax mooy allahu a'lamu bi muraadihi, yàlla moo xam maanaam li nga xam ne moom la namm ci loolu. kon loolu doy na ci ay wax. yàlla wax ne nag zalika alkitab ay alquranul karim, zalika alkitab mu nekk junj ñeenteere bi. yàlla ne laa rayba fiihi la shakka fiihi annahu nazala min indillah. laa rayba fiihi werante amu ci, sikki sàkka amu ci ne téere bii mu ngi wàcce bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala. fiihi hudan lil muttaqin. hudan lil muttaqin da nga fay def taqdir te mooy nattale fa fii ci biir téere bi njuba nga ca ay haadi lil muminina al muttaqin. dana gindi dana orienté ak jullit boo xam ne gëm na te ragal borom bi subhanahu wa taala. qaala ibn abbas radiyallahu anhuma al muttaquuna hum alladina yattaquuna ashirk wa ya'lamuuna bi taatillahi. bi ñu ko laajee baat boobu lan lay tekki almuttaqiin, mu ne almuttaquun way wattandiku ñu humul lazina yattaquuna shirk, mooy ñu wattandiku bokkaale ak seen borom. yemuñu ca waaye wa ya'maluuna ñuy jëf nag bi taatillahi ci topp yàlla. wa qaala alxasan albasri rahimahullah ittaqu ma xurrima alayhim, mooy wattandiku leen li ñu araamal ci yéen. wa addu ma furidat alayhim, ngeen jooxe li yàlla daganal ci yéen te mooy li mu faratal ci yéen. ko defee tabaarakallahu kon dañuy yem foofu ñaan yàlla sit bi yàlla na ko yàlla yaatal. mbokk mi nga xam ne muy Sidna Omar Faye tabaarakallahu di tàggkatu yonent bi yàlla baaxal ko mu di ko sonni yittewoo ngir jullit yàlla yi jëriñoo ko, yàlla yëkkati ko, yëkkati sit bi yaatal ko ak mboolem ku ci participer bi jaahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. axukum Cheikh Ahmad Tidiane Mbengue wafaqana allahu ala taatihi bi ridah. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. صل على محمد السلام عليك يا رسول الله.